sama jóge primature dama ciy sant yàlla ndax bunt bu yàlla bu ubbeeku waaye lenn rek laa ci ragal mooy li taxawoon yépp di xaar Sonko jóg pour ñu mun a song mbir mi delloowaat fi liñ fi doon xeex tey amaana ñu am porox ndoll bu ndaw waaye du porox ndoll bu rëy ndax assemblée ngi fii te ku fi def lu fi deful di nga ñëw fii la yokk assemblée nationale liggéey nañ it ci liy jàppale sénégalais yi ndax jafe-jafe yi nu muy tar wàññi naa fi njëg yi ñetti yoon te bi ñu demee ba guerru Iran am ñu ne faw ñu yokk ministre yi ñëw def liggéey ñëw ne ma faw ñu yokk parce que suñu yokkul du baax dama leen duñu yokk état bi mooy xool na muy góorgóorloo ba li may wàññi mu wàññi ko ci moom bu boobaa li ñuy yokk it du bëri waaye mënoo jël impôt yi yégal ko ba ci kaw état bi bëggul bàyyi dara ci bosam ba pare nga ne lépp nañ ko delloo ci askan wi lépp lu jëm it ci aar askan wi ci li nga xam ne mooy suñu gëm-gëm suñuy aada bokk na ci loi boobu nga xam ne andi nañ ko fii assemblée ngeen wote ko ci lépp lu jëm ci borom ñaari tur yi bokk na ci li ñu liggéey fexe nañ it ci waxtaan toujours ak jëflante ci lépp lu jëm ci liggéeykat yi syndicat yi donte amoon na quelques jafe-jafe ñu fexe ba am pacte de stabilité te doon ko saytu nu mu gën a rafetee pour réew mi am dal ñu mën a jublu ci liggéey bi ñoo ngi doon yeggali ay réformes yu mag a mag bokk na ci nu ñuy def ba soppi modèle économique ak modèle développement bi nga xam ne 1965 ba léegi dañ ko 1960 ba léegi dañu ko imposé te baaxul ci ñun ci lu bëree bëri loo xam ne dégg